Biram Ndaw waa Abdou Aziz nga ne xale baa ngi ci yoon yi buntu bi moo xat maa ngi moom ñoo ànd jógee maanaam gaa yaa ngi moo ngi dugg si waaye nit ñaa ngi koy jàpp ndax niñ ko bëggee ñoo ànd jógee Radisson maa ngi moom fa la ñu yendu ñu bëgg nag képp ku bëgg maam Cheikh nga jug taxaw ku ci sopp sëñ Babacar Si na jóg taxaw maam Cheikh ba mu jógee Radisson maa ngi moom ñu ànd jaar ci autoroute bi à péage bi jaar bunt bi ngeen jaar rajo Oxygène mu nuyu waa banlieue bi yëpp daal dina nag maa ngi nii di agsi kon nag ku ci sopp sa yaay rek dama lay ñaan nga jóg taxaw ñu daal di recevoir sunu ñi nga xamante ne moom mooy sunu fierté dañ lay teeroo ni ni teeroo buur le tapis rouge on l'a déroulé ce soir quartier Djibi Sarr ci marché Djibi Sarr tey mu war a jàkkaarloog ay fansam ay xaritam ay doomu ndeyam morceau bii muy dugg si mooy morceau hommage ana soppee Serigne Bamba yi na jug taxaw maam Cheikh wutoy wuy wetoy Demba Caane Mamor jëgg ba way daale waa Pikin tey xamal naa ni fonku na la Demba Caane Mamor de ñang baalo dundal yaatal leen jooyu ma weeto Demba Caane Mamor waa Pikin xamal na nu ma ni ba tey ñu ngi lay tiitaro ñang baalo bayu aro ñang lay jooy jooyu ma weet xalaatuma dara Demba Caane Mamor bayu aram mu ndaw waa Pikin xamal na nu ma ni fonku nan la ba tey ñang baalo fi nga tëdd yaw leer na ma ni tey ji ñang baalo soxol bi sedd na si gi nga ana loxo yi woon ak yow def nan ko Demba Caane Mamor ndongo lay jooy Demba Caane Mamor jëgg baram way daale bayu aram ñang lay jooy mel ne ko loxo yi Demba Caane Mamor jëgg baram way daan mu soogee sa baay mbañi gay sa baay alaaji nay sa baay loxo yi ci kaw waay Pikin nag lay jooy bàyyiwun la li nu digga woon ak yow wan nan ma ko tey ni fàttewun la bayu aram lay jooy ana waa Pikin yuuxu leen waay jooyu ma weet xalaatuma dara waa Pikin li nu digga woon ak yow am na xamal na na me tey fàttewun la ñang baalo bayu aram mu ndaw lay jooy tàccu leen maam Cheikh maam Cheikh nijaayu mbay bay nijaayu Ablaay Mbay magu amen ñaan magu pa Abdou Caat nijaayu Matar Meng Mboro laa koy waa Pikin xamal na ni ma fàttewun la ana wa jooyu ma weet xalaatuma dara li nu dige woon yow Demba Caane man na waa Pikin xamal nanu ma ni fàttewun la
bayu aram ñang la jooy Demba Caane weddi woon naa ndeke ndongo dina ma sori waaw weddaati woon naa ni ayu aram mu ndaw dina ma masa sori Demba Caane kenn du ko jaas moomu de soo baaxee da ngay wujje soo bonee da ngay de waaw waana loxo yi ci kaw kaw s'il vous plaît waaw jooyuma dara xalaatuma dara Demba Caane waa Pikin xamal nanu ma ni bàyyiwul la ñu ngi may toppatoo fa nu jàppoon ba tey bàyyiwunoo ku weddi laajal Abdou Thiam dogo xale yaa ngi lay jooy moomin yaa ngi lay jooy ne ji doole yi jooy na Demba Caane man ndongo mooy sama xarit ni jaayu mbay mu ndaw mooy sama wéetal ni jaayu mbay beyo magu Paap du Caate magu amen ñang ni jaayu Matar Meng waaw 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 ñang balo wetu may wóor na ma waaw waaw xalaatuma waaw waaye tàccu leen loxo yi waaye ku bëgg sa yaay sa loxo ca kaw jooyuma dara xalaatuma Demba Caane waa Pikin xamal nanu ma ni baaw na la ba nga demee ba tey ñoo ngi may toppatoo